bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala hada al amin sayyiduna wa mawlana muhammad wa ala alihi wa sahabatihi ajmain wa radiyallahu an barzaqil maktumul ghayb taajul aarifina wa imaamul awliyaa sayyiduna wa mawlana cheikh ahmad ibnu muhammad atijani sharif radiyallahu taala anhu. assalaamu aleykum. ñi ngi dellu si waat di ziyaara mbokk yu tedd yépp te di leen ndokkeel ci waxtu bi di waxtu aljumaa dellu si di sant yàlla moom mi nga xam ni moo wax la in shakartum la azidannakum te muy bu ngeen ma santee rek ma dolli leen waaye mu mel ni jaam bi moom mënul am ci kaw suuf lu ëpp muy sant yàlla ndax loolu mooy dollentam te loolu aussi mooy signe de reconnaissance bi nga xam ni ku nekk war na ko manifester ci sa diggante ak sa borom waaye su ko defee nuy dellu di yeesal sunu ziyaara ci sang bu tedd bi nga xam ni moo di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ni lu ñuy dund ci yërmande yàlla ci barkeem moom yonent bi lañu ko amee te mu mel ni it comme kenn mënul am ci kaw suuf lu ëpp yërmande yàlla ndax jëpp loolu la ñu yaakaar su waxee ni ki munu yabalal te mu di sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na sababu yabal bi yépp mu yërëm ñu rekk moo tax mu yabal ko wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin mu ni ko yónniwuma la lu dul ngir nga doon yërmande ci xeet wi te fekk sa zaman ba mu koy wax boobu xeet bi it yërmande lañ doon xaar waaw ndax dem nañu ba xam ni yàlla ci ay principe am ak ci ay condition am lenn li nga ci mën a bàyyi xel mu doon sa njëriñ mooy jaamu moo la war bés bu xëy rek na nga ko jaamu waaw ndax loolooy sababu bind bi mu la bind waaw waaye itam yëg nañu ci biir jaamu boobu ni nga mot loolu yombul waaw moo tax nag léeg-léeg ngay bàyyi xel di yaakaar yërmandeem mooy doon sa njëriñ waaw ndax boo bàyyee xel yërmandeem rek mu xamal la ni looloo tax mu yebal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw moo tax lii nu dëgmal te mu di weeram mu nekk loo xam ni lu am solo la waaw muy weeru yonent bi waaw ñu ngi ko dëgmal ndax itam sansu weer bi dëgg-dëgg mooy buñ la waxee ni ki nga xam ni loo jot ci yërmande yàlla ci weer bii la gane àdduna kooku war nga ko préparer waaw suñu la waxee ni ki nga xam ni loo jot ci yërmande yàlla waaw kooku ci weer bii la gane àdduna kooku
buñ la nee weeram ña ngi ko dëgmal war nga ko préparer waaw ndax préparer dugg si ci weeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam signe la ci sant yàlla waaw kooku signe la ci sant yàlla waaw mooy bàyyi bi nga koy bàyyi xel waaw te itam yàlla moom ci ay principe am moo ñu njëkk digal ni nañu bàyyi xel yonent bi waaw yàlla moo ñu ko digal waaw waxuma sax li mu wax ni moo ko yabal comme muhammadu rasulullahi wax ni yonent bi ndawam la walla li mu wax ni moo ko seede comme baatu wa kafa billahi shahidan waaye indi bi mu ko indi ci suñu biir rek ak li ñu yonent bi jëriñ waaw te mu wax ni laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anitum harisun alaykum bil muminina raufun rahim waaw li ñu yonent bi jëriñ moo tax ñu ni suñu la waxee ni ki lay jëriñ lépp weer bii kat mooy weeru gane àddunaam te nga xam ni ba mu ganee àdduna mbooloom lañ doon tuddee njëriñ ca la feeñ waaw kooku war nga préparer juddoom kooku suñu la ko waxee war nga préparer juddoom moo tax ñu ni moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ñuy préparer juddoom ci shahada nu ko ëpp la xayb di préparer juddoom parce que moom espace intermédiaire yépp ay fuyu daadam dañ fay wàcc waaw espace intermédiaire am yépp moom ay fuyu daadam dafay wàcc moom yonent bi waaw ndax luy jëriñe ci moom lay jóge moo tax xay bu ñoom dañuy préparer moom it juddoom waaw looloo tax boo déggee nit di wax ni célébrer juddoom bidaa la da ngay xam ni seen xel moo des waaw da ngay xam ni seen xel moo des waaw ndax itam yàlla wax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadisul xudsi yi ni ko ki santul nit ñi nee na mënu ko sant moom yàlla waaw te itam bu ñuy wax sant doomu aadama ni yow la mu la jëriñ mooy tax ñu wax ni sant nga ko waaw waaye su fekkente ni njëriñ yépp seen source yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la kon lu ñoo tuddee cant yonent bi moo ci jiitu waaw kon moom la ñëpp amee njukkal waaw moo tax ñi nga xam ni ñoom bu guddeem jotee dañuy dem tëddi wax ni lii bidaa la c'est parce que ñoom la ñu réere dafa bare waaw ndax guddi googu ñuy tëdd naan jarul màggal mais guddi googu su fekkoon amul woon kon yii yëpp du am waaw dafa am ñu koy fàtte waaw guddi googu ñuy tëdd muy guddi gàmmu ñu wax nañu tëddi nelaw ndax jarul màggal jarul def salatul fatiha jarul déglu enseignement yi nga xam ni mooy jukkoog moom yonent bi mais guddi googu su amul woon kon yii yëpp du am waaw kon yërmande yàlla bi du am ndax yàlla moo ni wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin cadre yónni bi yàlla yónni yonent bi ba mu juddoo ba yàlla war ko yónni ca la ko yónni kon su ko indiwuloon ci kaw suuf kon yónnent boobu mën na bañ a am su yónnent bi amul yërmande yàlla bi kon yàlla du ko tasaare ci jàmm ndax yonent bee tax waaw jëmmam la ciy xool waaw yaatu bi nu yaatu dënn ba xam-xam yépp mën a dellu si ci rooxu doomu aadama yi defaraat leen ñu defaraat seen toogaay mais yaatu dënn boobu yépp xam-xam bi ci dënn yonent bi lay bawoo waaw ba ci salaatul fatiha bi ñuy jàng di julli ci moom te muy joxañ bi yàlla joxañ moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni na ngeen koy bàyyi xel waaw ndax bàyyi xel bi moo tax mu ni inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii waaw yàlla mënoon na yamale secret boobu ci moom rek mbindeef yi sax bañ a xam ni moom julli na ci yonent bi moom ak ay malaikaam waaye daf ko siiwal ci alquran waaw dafa indi alquran siiwal ko inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii
ba noppi nag soo gay tëral ay directive am muy wax ni yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima waaw kon dégg-dégg boobu mooy dellu si ni yàlla importance bi mu jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mais moo tax muy wax ni comme moom yàlla joxañ na ko ni moom la ba noppi mu ni li des kuy joxañati it lu sa baaraam gàtt-gàtt nee na joxañal yonent bi waaw mu ni lu sa baaraam gudd sa joxañ bu mu mooy yonent bi waaw kon xam nga kooku yàlla moo ko indee noonu waaw kooku cadre am la moom borom bi waaw mu joxañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba noppi wax ni kuy joxañati di wun modèle mu ni lu sa baaraam gàtt-gàtt nee na sa joxañ na nga ko jëmale ci yonent bi waaw mu ni itam yow miy joxañ li sa baaraam gudd mu ni sa joxañ bu mu mooy yonent bi waaw moo tax ñi nga xam ni itam am nañu wasiila même wasiila yee lañ leen di toppe mooy la ñu liggéey ñoom ci kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw la ñu liggéey ci mission waaw la ñu jàngale ci ay jukkoom waaw cofeel bi ñu amoon ci moom waaw kon gis nga buumu wasiila ba nu tuddee ko buumu silsile ba lu mu gudd moyul yonent bi waaw ndax di way sama sëriñ di way sëriñam di way sëriñam di way sëriñam ba teere ci yonent bi waaw ba teere ci yonent bi waaw kon gis nga lu mu gudd mais moyul yonent bi waaw te mooy principe bi nag mooy principe bi ndax xay bu lu ñu jox importance rek ngëneel gi ci nekk moo tax waaw te gis nga moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngëneel gi ko yàlla defal tax na suñu waxee ni juddoom ma ngay ñëw lépp lu ñuy doxal comme processus de lumière dañ koy wëlbati jëme ko ci juddoom waaw dañ koy wëlbati jëme ko ci juddoom waaw gis nga biig ci xadaratul ilaahiya dañu tànn ñetti mag séance ba nam daan demewul noonu ndax bii dañu tànn ñetti mag wax ni nanu seede lanu waxoon ñoom ci yonent bi nitu yàlla yi dégg ko waaw te ñett ñu nu tànn ñëpp Sénégal la ñu dëkk waaw kenn ki mooy ko ñoo tuddee Alpha Mayoro waaw góor gi Alpha Mayoro waaw keneen ki mooy ko ñoo tuddee góor gi Tafsir Ahmadou Baro Njegéen keneen ki mooy Alhaji Abdoul Aziz Sy Dabakh waaw ñu déplier leen seen pupitre ba wax leen ni ñoom ñëpp la ñu waxoon ci yonent bi comme dëgg la nañ ko seede nitu yàlla yi déggu waaw loolu xëy bu suñu préparé wul woon gane àdduna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mais du leen ci fekk waaw ndax ku xam xadaratul ilahi xam ni processus d'organisation ba amul beneen lu cay dugg te bokkul ca la ñu miin waaw na mu daan demee rek la war a demee waaw waaye ñu ñëw tànn ñetti mag waaw góor gi Alpha Mayoro Wele waaw tànn góor gi Tafsir Ahmadou Baro Njegéen tànn Alhaji Abdoul Aziz Sy Dabakh wax leen ni la ñu waxoon ci yonent bi ci seen dund ñoom lu xay bu seede la nañ ko waxaat ñu dégg ko waaw loolu moo xew ca xadara ba bég waaw moo tax ku fi toog naan juddu yonent bi daa laag kenn du ko màggala c'est parce que yow fekkewoo lu bare waaw waaye mag ña ca kaw ñoom ñu ngi koy seede waaw te seetal ñooñu ñëpp ña fa teew nationalité waaye gis nga ñëma leen limal ñëpp Sénégal gii la ñu dëkk waaw pour wax la ni kon li nu liggéey fii ci réew mi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mais mooy suñu ndam ndax Ababacar bi muy ànd ak yonent bi dafa am seede bu mu defoon ci digganteem ak yonent bi mooy daf ko waxoon ni boo ma tànnee comme xarit ma tànn la comme kilifa waaw wax ju am solo la Ababacar daf ko waxoon yonent bi waaw ni ko soo ma tànnee fekk yonent bi ni ko boobu sama xarit nga mu ni ko soo ma tànnee ma nekk sa xarit it man ma tànn la nga nekk sama kilifa waaw mooy boobu li mu bëggoon jàngale philosophiquement mooy dafa bëggoon wax ni suñu relation amicale sama digganteeg yow du nekk relation bu nu seede ba tax ma fàtte ni yow yaay yonent bi yàlla yónni
kon lu ma xaritoog yow yaay wax ñu jëf yaay tere ñu bàyyi ndax yaay yonent bi waaw wax ju am solo la wax ju am solo la Ababacar wax ko yonent bi waaw ni ko lu ma xaritoog yow yaay yonent bi yàlla yabal kon yow yaay wax ñu jëf yaay tere ñu bàyyi waaw waaye nag du ma nangu mukk rek ni comme Muhammad def na ma xarit léegi man yaatu naa yaatu boo xam ni man maay digle man maay dogal maay jël décision yi waaw wax ju am solo la wax ju am solo la Ababacar Sadiq wax waaw fekk boobu yonent bi moo ni ko sama xarit nga waaw mu ni ko boo ma defee xarit ma def la kilifa waaw mu ni ko mooy relation bi lu mu doon relation bu amicale sama digganteeg yow mu ni ko yow la yàlla yónni waaw yow yaay jël décision yi yaay wax ñu def yaay tere ñu bàyyi waaw mu ni ko nag li ci des sa mbaax rek a tax waaw Ababacar wax ko yonent bi waaw moo tax yonent bi ni mu organiser mission am yëpp ba ci discours universel bi nga xam ni tenir na ko mu émerveiller ñëpp waaw ndax boobu li ñu xamul woon mooy moom bu juddoo ci seen biir it bu waxee ñu dégg ca wax ja lu nu miinul ca seen biir loolu lu ko indi mooy parce que waxam moom yonent bi du waxi boppam waxi alquran la waaw xam nga yàlla su demee ba seedeel la wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha waaw yàlla bu demee ba ni ki ngeen di déglu muy wax moom du kuy wax ci bakkanam wala waxi boppam wax ju mu wax man yàlla maa ko wax ba noppi yàlla indi téere boo xam ni soo ko jàngatee da ngay gis ni téere bi mooy alquran nga mën ci jàng suratul baqara ba jàng ci suratul naas ak li nekk ci diggante bi yépp ak valeur inestimable bi ci nekk ci ay secret spirituel et mystique yàlla fexe lépp yonent bi détenir ko ci dënnam ba noppi mu wax loo kooku bu waxee bu jaaxalul nit ñi kon lan moo leen di jaaxalati moo tax bu daan wax ñu laaj la muy wax fa mu ko déggee waaw fekk boobu dañu waroon analyser la muy wax xam ni la muy wax waxi borom bi la waaw moo tax mag ñi muus nag ñoom ñëpp dañu jël seen dund ñoom jox ko waaw ñoom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu jël seen dund jox ko kenn ku nekk wax ci moom li mu xam ci moom ak li mu xalaat ci moom ak li mu gëm ci moom waaw parce que li nga xam ci moom dafay am limite dana am loo xamul waaw li nga xalaat ci moom it da ngay wax ba fi sa xel toll waaw li nga gëm ci moom mooy yàlla moo ko yónni waaw li nga gëm ci moom mooy yàlla moo ko yónni waaw comme yàlla moo ko yónni def que le meilleur des êtres créés mu gën ñëpp moo tax ñoom ñu participer woon seen lépp ci moom waaw ñu jël seen lépp participer ko ci moom jox ko seen dund waaw jox ko seen dund ba ci burdu bi nuy jàng yépp Muhammadul Busayri noonu la def waaw dundam la jox yonent bi waaw bind ci moom wax waaw sens bi mu bind ci moom Muhammadul Busayri ay nit bind nañu lu ëpp la mu bind waaye da fekk moom bindu yéene ak bindu yëg-yëg la doon bind waaw xam nga bindu yéene di nga bind ba bind li nga xam ni moo nekk ci sa xol te nga nëbboon ko waxoo ko waaw mooy bindu yéene waaw ndax nit boo ko yéenee loo xam daa ko génneel waaw waaye bindu yëg-yëg it mooy bind ci li nga xam ni dal na la te wóor na la ni moom dong moo ko mën a saafara waaw moom dong moom yonent bi moo ko mën a saafara waaw ndax booy wut wàllu wér-gi-yaram di wut wàllu dal waaw di wut wàllu teggin waaw di wut looy wut rek ci wàllu leer soo demee fekk yonent bi ëppale la ci waaw soo demee fekk yonent bi ëppale la ci waaw moo tax mu ni woon fa mablughul ilmi fihi annahu basharun waaw yonent bi ni ko wa annahu xayru xalqillaahi kullihim waaw yonent bi ni ko na nga xam ni ku yàlla bind it moo la gën waaw boobu moom yonent bi moom ci boppam waaw wax ci miroiru lumière am waaw mi ngi mel ni ki teg seetu ci kanam ki jël seetu teg ko ci kanamam bu xoolee seetu bi boppam lay gis bu waxee seetu bi boppam lay waxal waaw te geste bu mu def ka ca seetu ba def ka ndax moom mooy wax ak boppam waaw loolu dialogue la dialogue spirituel la waaw kooku dialogue spirituel la dialogue spirituel la yonent bi nag dafay dialoguer spirituellement ak ñëpp ñi nga xam ni am nañu màqaama bu leen permettre ñu mën ko dégg waaw
am nañu maqaama bu leen permettre ñu mën ko dégg waaw ñu mën ko dégg waaw moo tax am na science boo xam ni soo fa àggul mën nga wax ci xam-xam lu ne ba ñëpp ni ëskay fekk yaa gën a suufe xam-xam ci àdduna waaw mooy ñu defe ni yonent bi kenn mënatu ko gis ak kenn mënatul wax ak moom ak ma ni waaw yéen da ngeen fàtte yonent bi leeram li ko ëmb mooy leeru alxuraan ndax mën nañu gis alxuraan ba léegi ñu ni waaw ma ni ndax mën nañ ci jàng ay ayat ñu ni waaw ndax mën nañ ci tafsir ñu ni waaw ma ni waaw tànk alxuraan a ngi fi lumière yonent bee ngi fi waaw tànk alxuraan mi ngi fi lumière yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi fi waaw te waxuma sax ci cadre xaqiqa mais ci cadre dégg-dégg bu woyof ci nopp rek tey bu ñu waxee ni jàngal ngay tëjji ba àgg ca suratul muhammad waaw ngay jàng ba gis ñu wax la ni muhammadu rasulullahi waaw wallazina maahu ashiddaau ala alkuffari ruhamaau baynahum ila axir waaw ngay jàng ba àgg ci suratu yaasin waaw ngay jàng ba dégg yaasin wal quraanil hakim innaka la min al mursalina ala siratin mustaqim waaw benn bu nekk nga jàng yaa ayyuhal mudassir jàng yaa ayyuhal muzammil waaw mais cadre boobu boo ko toppee ba ci maa kaana muhammad aba ahadin min rijalikum walakinna rasulallahi mais kooku boo nee lumière yonent bi déggatoo ko wala gisatoo ko te yaa ngi yor alquran war nañ la laaj yow ban xam-xam ngay jàng ndax li ngay jàng yëpp muhammad ma nga ci li ngay jàng yëpp ay tegginam ak norme mission ma nga ci waaw kon boo ko déggee ci wàllu kàllaama am na ñoo xam ni te la ñoo tuddee seen science infuse am nañu degré spirituel bu leen permettre du ñu yem ci dégg ko ci wàllu kàllaama mais dañ koy dégg ci côté spirituel ci côté lumière waaw seen ndaje yeeg yonent bi yëpp loolu moo ko la waaw moo tax xam-xam niveau la waaw boo nekkee niveau 1 yaa ngi ci niveau 1 boo demee niveau 2 yaa ngi niveau 2 waaw ba ki nga xam ni moom mi ngi ci niveau 100 waaw dimension yi du ñu bokk waaw moo tax sufi yëpp wax ni ñoom li ñu cultiver ba gis ni yonent bi mënul dañ ci seen rox ñoom ndax dañu ànd ak moom nee na ci zikr lañ ko jaaral te wax nañ dëgg nag ndax wala zikrullahi akbar waaw te ñu ni zikr bi it borom bi moo leen ko digal wazkurullaha kasiran laallakum tuflihun waaw kon borom bi moo leen ko digal wazkurullaha kasiran laallakum tuflihun waaw ñu ni borom bee leen ko digal te limité wu ko parce que bu ko limité woon ñu ni kon ñoom bu ñu defee tey mën nañ fa jaare bàyyi abadan déet borom bi dafa ni tant que yaa ngi yëg sa existence di xam ni am na ku la bind te mu di moom yàlla mu ni bul jug ci sa liaison ak sa borom nga di ko sàmm waaw bul jug ci di ko sàmm waaw te boo koy sàmm moyen bi gën a gaaw nee na mooy moyen boo xam ni te zikr la lay delloo waaw mu indil nu nag zikram moom waaw inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi waaw salaatu ala nabi dugg waaw yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima salaatu ala nabi dugg waaw waaye cadre boobu yëpp nga gis ni couronnement bi yëpp mais yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax waaw couronnement bi yëpp nag waaw te seetal moo ëpp nattu yi waaw moo ëpp nattu te moom la yàlla gën a bëgg moo gën ñëpp te moo ëpp nattu ñëpp waaw yonent bi moo ëpp nattu ñëpp waaw waaw mag ñi ci seen daara ya ñoom dañ la daan jàngal ni ñett yii dañ la daan wax yonent bi moo ko ëpp waaw ni la moo ëpp yiw ñëpp waaw ni la moo ëpp leer ñëpp waaye moo ëpp nattu ñëpp waaw waaw soo ga lay wax nag nga dégg ko waaw kooku nan nga koy déggee ku ëpp yiw ñëpp ëpp leer ñëpp dellu ñun la moo ëpp nattu ñëpp waaw mag ñi dañ ko daan wax waaye boobu buñ ko waxee li ci jublu mooy dañ la daan jàngal àdduna waaw dañ la daan wax ni jamono ja nga nekkee nitu yàlla ba ñu ni nitu yàlla nga boobu la say nattu yi di tàmbali waaw ñu ni moo tax parcours nitu yàlla boo dégg ñu ni balaa ngay gëstu fi martabaam toll gëstul fi nattoom yi toll waaw boo xamee fi nattoom yi toll rek xam fi cëram toll waaw yàllaay dogale noonu waaw yàllaay dogale noonu yàlla moo namm loolu ci dogalam waaw moo tax ñu naan booy gëstu nitu yàlla fi cëram toll gëstul ni nattoom ya toll ñu ni soo xamee na nattoom ya toll xam ni cëram toll ñu ni lu tax ñu ni ndax ci yonent bi lañ ko jànge
ñu ni ci yonent bi lañ ko jànge te wax nañ dëgg waaw te yonent bi amul benn signe bu mu wane ci dundam boo xam ni dafay nekk signe boo xam ni nekkul en conformité ak li nga xam ni ña mu dëkkandoo woonal te fekk sax ñoom topp ñu woon mission am luñ dundul woon ñoom waaw maanaam mësu leen ñàkki teggin mësu leen saaga mësu leen tooñ te ñëwul lu dul indi message bi nga xam ni mooy message bi ko yàlla sant mu indi ko mais teewul ya dal ca kawam yëpp ak contestation yaag la ñu ko traité yëpp keroog lañ ko génne waaw keroog lañ ko génne yàlla ni ko nag c'est tout à fait normal ndax mooy sa nat waaw waaye moom mu muñe ko moom yonent bi benn baat te baat ba mooy kenn mënu ko woon influencer ba mu wax lu ko yàlla wax loowul waaw kenn mënu ko woon influencer ba mu wax lu ko yàlla wax loowul waaw moo tax compromis bu ñu mës a tëral ak moom yonent bi dina gëstu ba xam compromis boobu lan moo ko lal ndax ci décision borom bi la wala nit ñee ko bëggee nii rek bu dee li yàlla décidé mu ànd ceeg ñoom bu dee lu nit ñi bëggee nii mu bàyyi ba am ci ndigalal borom te looloo ko musal waaw looloo ko musal moo tax bi mu demee ba ña ko daan protéger ci wàllu famille ñu ni làqu nañu waaw génn nañu àdduna waaw ba Makka di jubilé ñu ni ña ko daan protéger ka nekkatuñ yàlla daf ko fàttali ni ko wallahu yaxsimuka min annaas waaw yàlla ni ko man yàlla maa lay musal ci nit ñi mais pas sa famille bi ak say oncle yi wala sa ay grand-père yi waaw yàlla ko fàttali te pourtant yonent bi fàttewu ko waaw yonent bi fàttewu ko ndax nubuwaam tant que nubuwa ba ma ngay génne code yi nga xam ni moom lañ ko tëgge du fàtte mukk digganteem ak yàlla mais boobu yàlla moo ko bëggoon wax ni gis nga ku am wéeruwaay wala yaakaar protection sécurité ci keneen ku dul man nee na yaa ngi nax sa bopp waaw ndax man yàlla rek maa mën a protéger nit waaw mu ni man yàlla rek maa mën a protéger nit li ci des yëpp nag nee na ay formalité la formalité shahada la waaw formalité shahada la mais yàlla moo mën a protéger nit waaw kilifa goog gis mu yore sécurité yore ñii ñooy say sàmm ñii ñooy yore lii formalité shahada la mënul ñàkk organisation kese la mais sécurité dëgg ci borom bi la ne waaw sécurité dëgg ci borom bi la ne waaw mais ñaata président de la république ñoo génn àdduna te fekk ñi ngi ci biir palais ñi nekk ci seen kaw lal waxuma sax ñoo xam ne ay coup d'état la waaye ñoo xam ni ay feebar rek la yu naturel waaw ñoo xam ni dañoo feebar rek tëdd seen lal ba kero ca la ñu génnee àdduna waaw ñooñu xanaa bi malaaka mawti di ñëw xanaa amul woon sécurité bu taxawoon ci buntu palais waaw pourtant sécurité baa nga fa médecin yaa nga fa ñuy veiller ci ñoom 24 heures sur 24 waaye yàlla moo bëgg dem ba wane ni moom yàlla fu mu bëgg jël mbiram jaarale ko fa dana ko fa jaarale waaw waaw yàlla fu mu bëgg jël mbiram jaarale ko fa foofu lu mu xat-xat foofu luñ ko nëbb moom dana ko fa jaarale waaw noonu la mel it fu mu bëgg jël mbiram def ko fa dana ko fa def waaw yàlla fu mu bëgg jël mbiram moom it def ko fa noonu la mel lu foofu sore lu foofu isolé yàlla dana ko fa def waaw su ko defee boo ko xamee nga dégg ko te moom la xamal yonent bi ci wallahu yaxsimuka min annaas waaw moom la xamal yonent bi ni ko ñii ñëpp ñii di jubile naan jóge nañ fi te ñoo doon sa protecteur yàlla ni ko ñoom dañu xamul rek mais man maay sa protecteur waaw yàlla ni ko man maay sa vrai protecteur ndax maa lay protéger waaw mu ni ko maa lay protéger di protéger sa mission waaw moo tax mu ni moom moo wàcce alxuraan mais moo koy sàmm yàlla ni ko maa lay protéger di protéger sa mission waaw moo tax mu ni ko mission bi kay li mu laaj la ma la wax loo wax ko rek waaw waaye li ci des nag mu ni ko man maa lay protéger di protéger mission bi te itam mission boobu ñu bari taxawoon pour effacer ko ñu bari taxawoon pour dindi ko ndax arrangé wu leen mais tey même ñiy jàngale ci turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala di dispenser ay enseignement wala di jàngale ay jukko mais ba léegi ci cadre mission universelle boobu la ñu ne waaw kon yàlla na yàlla yàgguñu yiir ci mission boobu waaw yàgguñu ci may taxawaay waaw yàgguñu ci boole abadan lil abidin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh